bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa maulana muhammadin ilmakin wa ala alihi wa sahbihi qulil mayamin wa man tabiahum bi imanin wa islamin wa ihsanin ila yawmi ddin rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli saddid lisani nawwir janaani saffi amani wasil barayi mbokk yi asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jiital ci nuyu ak ziyaara bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa al xalifatul aam li tariqati al muridiyya di ko ñaanal borom bi subhanahu wa taala sàmm ko te kàttanal ko te may ko fan wu gudd wu ànd ak wér ba li mu fas yéene liggéeyal maamam ja mu eggale ko te ànd ko mboolem jullit ni ki noonu lañ koy ñaanale mboolem kilifa dina ak kilifa aada yi nekk ci biir réew mi di jaajëfal ñi ñu baaxoo àndal saa su nekk seen émission waxtaanu koor seen bi di Fatihul Mannan TV ngeen ci ànd ak seen mbokk Seydina Ibrahima Mbacké kon naafila bis bi lañ leen andil tey guddi fukkeel ak ñett ci weeru koor sopp nañ ko ci naafila ñaari raka bu ne fatiha benn yoon qul huwallahu maanaam suratul ixlaas juróom benn yoon borom bi subhanahu wa taala dina ko tabaxal njënne lu rëy rëy ci àjjana maanaam mooy dina ko tabaxal palais bu rëy rëy ci àjjana te dina am palais boobu dina am juróom ñaari néeg yoo xam néeg bu ci nekk dina am junni lal loo xam lépp wurus lay doon lal bu nekk soxna dina ci nekk mbokk yi lu am solo ñu bàyyi ko te dina mel ne ku jaamu yàlla juróom ñaar fukki at yoo xam te ñu nangu lay doon wana borom bi subhanahu wa taala dina ko jéggal mboolem ay bàkkaaram ñu bàyyi ko xel bu baax a baax lu am solo la te it borom bi subhanahu wa taala dina ko goreel ci sabara kon ñu bàyyi ko xel bu baax li mooy seen naafila bis bi ñu leen andi doon saa su nekk ngeen ci ànd ak seen mbokk Seydina Ibrahima Mbacké wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi jërë ngeen jëf bil birri wal madadi